Cheikh Moustapha Abdou Khadir, yow sa om ra ji ren. Cheikh Moustapha, yow sa om rek ren ji rend nga ci. Seytane yeek yaq kat yi non yi yep nga ray. Sa bay ba da aji yene om ra ji wul. Sa om ra ji ji nga ci yu mbacke wo ak reey. Cheikh Moustapha Abdou Khadir sun imam bu joge and ak setup Moustapha sen bay ngeen bëgg roy. Man ba xey rek gis Cheikh Moustapha mu taxaw. Farawdatul Moustapha la waru dal dina ci ma gis setu Moustapha Cheikh Abdullah Al Ahad mom gaynde Fatma na bayam def de def nako tay bayam ba Cheikh Fatma soppon ji li xirce ba tax Cheikh ji li dana fa dem ngan at mu nekati kay Cheikh Moustapha Abdou Khadir yit la bay ba defon la def da fay gané domam at mu nek ba tay seen umra ji ya sa dom ji yalla na yalla defal len guddu fan wer te muccit faw faw ci ay Cheikh Moustapha bama setlo li mu neex ta rafet ci bok yow na nga dal nuy wax ni jamm du doy mor sek mi yow nga dal koy yobbu fuñ la gisé gis mor ci sag wet sa baye ak baye ba demb la kay baye taxop mor di baye mamour bu señ bi massa di waxi hat mom la da andal mu don ko ko doy baye mamourit di mourid mor sek don sa mourid bi da nirok be ku am xel nak rafet lu ko kay mor amna yar amna teggin tek ci ya ko gënal bopam sa jëf ji de da reey kenn xamul namu day cheikh moustapha nga defaat lo xamni li xamulo nam toll waye ko am xel jinjju nak dana doy cheikh moustapha wenn san wo xamni day la ra ñaar ya sanni san wowa ya jam ko ba ya jam ñay yene serigne abdoullah diak cheikhou jili ci ji li touré yalla nay gisek cheikh jili bis ne ki tay cheikh abdoullah da waxon bay ji li touré na dem and ak serigne bi ci aj goge mu bok ci kay cheikh abdou khadir de dal koy wax ni jili touré ma dem mu dem keur gi dey wet keur gi moma ci doy day ñaan borom bi lané am fe mu am ko filé yolo aj ak umra togal fi de am nga ko tay se telu bi bop bi ni nak di jili touré ma gis ko momit ci sak wet mbacke yaay kiko duy la jili touré ma mag me yene won defena se jili touré mu am pastef mi mat nako kay tay mat nako tay ko tay nga don jili yow cheikh moustapha deug nak mu don sa talube don me jili li ak reey cheikh moustapha yal na boru bor yi fay lol raw sam xel ci aw yiw guddal saw fan musal la ci ay cheikh abdoulaye mbacke ak mor sek jili touré sen and bi yal na yag ak jam yiwi di wey sen umra gi yal na don guñ nangu tek ko ci kaw té at mu nekk de ngeen am xéewalit yu ñu day amina amin ci barké Moustapha tamu may cheikh Moustapha Abdou Khadir ndam té noni mu ray.